maa ngi sant di gërëm monsieur le président de la République qui m'a honoré en me plaçant à la tête de cette prestigieuse institution. maa ngi seet fi nga xam ne gendarmerie bi ma teg ci kanamu gendarmerie muy institution boo xam ne maa ngi koy servir léegi mu mat ñeent fukki at ginnaaw bi ma sante président de la République donc maa ngi sant samay wéyjur ak sama njaboot ak sama xarit ak am di jàmm ñi ma accompagné yëpp pendant toute ma carrière ak ñi nga xam ne aussi ñoom laay yaakaar jëfandiku jàppandu ci ñoom pour eggali liggéey bi ñu ma sant. ginnaaw loolu sama feuille de route xam naa dina jafe nag ma am terme yi en wolof mais li ma leen mën a tekki rek mooy ñetti axe rek laa définir bi ci jëkk moom mooy ñu kaaraange bi gën ko dëgëral ci bépp fànn ci matériel yi ci personnel bi ak ci gën a leeral yoon bi pour ñu xam fan la ñuy jaar. ñaareel bi mooy ñu fexe ba nga xam ne au sein de notre pays gendarmerie ak police gendarmerie ak armée gendarmerie ak eaux et forêt gendarmerie ak parcs nationaux ñun ñëpp ñu nga xam ne ñu ngi bokk àndandoo di liggéey si ñu ànd nekk benn jàppalante dimbalante respecter orientation yi nga xam ne mooy yoon yi nga xam ne ki yàlla teg ci bopp réew mi moom la ñu teg loolu il faut ñu ànd ñun ñëpp booloo pour mën ko def. ñetteelu axe bi te loolu bu ñu koy def ñu jaarale ko ci yoon indi kayit yi nga xam ne ku nekk moo la tënk ñu boole leen ensemble ba lépp nekk mën a ànd ñu door a teg ci benn chaque corps tamit ni ngay waxee ni ngay bindee ni ngay jëfee dëppoo ak yoon te ci biir liggéey boobu wax naa ne gendarmerie toujours ñun population suñu ay ennemis ay citoyens lañu yuy manifester dañ leen war di accompagner dans leur manifestation mais en respectant l'ordre public mooy fexe ba nga xam ne réew mi ak ni muy doxee ak nit ñi jàmm ji ñu nekk dara du ci yàqu loolu dinañ ci taxaw tem te dinañ fexe ba góorgóorlu ba nga xam ne du ma ne sax nduxum wala gaañu te mënta am ci manifestation mais dinañ def ba ak moyens yi utiliser ak ni ñuy liggéeyee ak ni ñuy entraîner suñuy ba nga xam ne lu yëngatu bi yëngatu kenn du gaañu kenn du ci am benn gàllankoor. ñetteel bi axe bi mooy partenariat boo xam ne nag dañ ko jëbale ak bitim réew parce que gendarmerie adduna bi léegi defkatu lu bon yi nekk duñ ci benn dëkk dañu jéggi adduna bi jéggi frontières yi kon il faut ñun police yëpp gendarmerie yëpp ak force yi nekk yëpp dans tout le monde d'ailleurs en Afrique dans la sous-région ñu àndandoo nekk benn pour def suñu liggéey.